أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Daarul Muxti mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi ki fi toog toogaay ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Mountakha Bachir ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk Serigne Touba gépp di nuyu ak a ziyaara ki toog toogaayu borom Daarul Muxti mii sunu bunt ci Serigne Touba muy Serigne Bassirou Anta Niang di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk borom Daarul Muxti gépp nuyoo boobu nag dañ koy teg ci loxol Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di ziyaare bokk yépp man samay wax du ci bari li may wax mooy murid yi ab communauté lañu mbooloo lañu ay millions lañu kenn nit jóg dévier leen tooñ leen loolu yi nag man moom laa bëgg mu saafarawu te yàgg naa koo xeex su fekkente ni Omar Diagne dafa ëpp doole yoonu murid dana nu ko xam man daal lenn rekk laa bëgg mooy la justice muy yoon li nga xamante ni moom lay teg ku tooñ mu teg ko Omar Diagne ndax ba ma juddoo ba tey mag ñi ma mag maa ngi doog a gën dégg ku taxaw ni Serigne Touba nekkul ci sama xol Serigne Touba bu nekkul ci sa xol war nga ko mën a nëbb mag ñi ma mag noo ngi doog a dégg ba yoonu murid sosoo ba léegi ku taxaw wax ni Serigne Touba li mu bind c'est pas parfait matut dañ ko war a defaraat loolu maa ngi koy doog a dégg ma bëgg nag nun murid yi nu taxaw ndax li tubaab bi di wax ni l'impossible n'est pas murid murid yi tëlewuñu dara la preuve en est que gis ngeen li ma jàkkaarloo ci ay caméra Serigne Amsatou ñeent fukki at ci gannaaw xatal nañu yoonu murid ci média yi ba sa waajur Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla na ko sunu borom fayal wax ñoom waxoon waaye tey gis ngeen les caméras te lépp ay murid ko moom may sàkku nag ñu takku mbooloo moo xamante ni bii dana nu aar yoon wi dana nu aar dëkk bi dana nu aar njabootu Serigne Touba gi ndax li ma wax ci média yi murid yi tëlewuñu dara dinaa ci joxe benn misaal muy jumaay Touba ji jumaay Touba bi ñu koy tabax Touba amul forage amul ndox fan la ñu doon jëlee ndox mi ñu ko doon tabaxee Cheikh Mahamadul Moustapha yàlla na ko sunu borom fayal moo wutoon ay mbandi simon yu mag bu nawet jotee fu ab déeg taa ci Sénégal murid yi dem wut ay ndab dem root ko ñëw sotti ko ci mband yi bu nooree moom la ñu daan tabaxee am na benn journaliste Magalu Touba 1956 reportage bi mu doon def en français bi mu jeexalee ma ngay wax ni du ma génn Touba mukk te rendre ma hommage delloowuma njukkal les 60 000 murid booba nee nañu 1956 murid yi 60 000 la ñu woon mu ni ñoom day danaan leen rendre hommage ndax seen tabax gi ñuy tabax pyramide yi nekk Égypte lañ ko mën a méngaleel ak cathédrale yi nekk Occident mu ni moon a murid yi day domteeguñu la nature amuñu ay groupe amuñu ay lenge amuñu ay li jaxase ciment nu ñu ko waxeeti li ñu def lépp seeni loxo lañ ko defee te loolu c'était en 1956 7 ans après le sëñ Fallou doogale eggale jumaa ji kon li may sàkk mooy Omar Diagne mii daal na yoon jóg def li war su fekkente ni daf loo ëpp doole nag nu xam te loolu sax mënut a nekk yoonu murid dara ëpp ko doole di sant njabootu Serigne Touba gi nga xamante ni teew nañu ngir lii nga xamante ni yëkkati nañ ko jëme ko ci seen maam am na murid yooyu nag Serigne Touba desu ko xulool man damay xulool Serigne Touba damay xeexal Serigne Touba bu jaree joxe bakkan damay joxe sama bakkan ngir Serigne Touba bu ma dee naa dem sawar maa xam kon Serigne Touba kenn du ko xeexal giñ naa ci darajey borom Daaru Muxti Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi muy nekk ci suuf ku taxawoon ni mbindum Sëñ Tuubaa mi baaxut
dañ koy defar la mu waxoon ni murit buy dox kenn ku nekk sañ naa doon sab sëriñ waaye murit bu tëdd ci ak jaat kooku ni diwee sab sëriñ bu ma noonu jóg du fab aw yat joosi lay fab waaye wallahi alazim sëñ Abdoulaye tey bu fi newoon waa jimee bañ a tudd aw turam taxaw ni mbindum sëñ Tuubaa bi waxul fu mu nekk dana ko fekk maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Mbaye